Bakary klaxonnel oto bi. seetal ma lii rek. daraam baaxul. d'accord bon sa klaxon baaxul. mu ngi doon léegi nii ba may jàdd fi léegi dama klaxonné. chef xam naa dafa def masse rek. nga ni. xam naa dafa def masse ab masse la xam naa rek. ah ñëw na bul wax de bul wax. Dièdiou. jox ma sa pièce léegi s'il te plaît. Dièdiou déglu man sama kilifa laa àndal nii sama njaboot leen génne si bagage yi ñu ngi nekk ci mbedd ma ñuy toog fu mu toll nii sama kër doomu baay Jibi Sey di nekk fii Medina ci rue 6 fa laa jëm nii. Bakary oto boo ko yoree bu fekkee sa klaxon baaxul danger buy ñëw nan nga ko mën a avertir ñi nekk foofu. mais kii mooy mécanicien bi. bu fekkee ni amoo signal gauche nan la ñuy xamee ne da ngay jàdd bu dee amoo bu droite bu fekkee amoo phare guddi gi nan ngay dawee ba mën a gis danger. Dièdiou maa ngi jégalu de xam naa nag maa xamee rek man la bàyyi ba def. commandant sans waay la te yow mii sans waay la nga xam nga. non laa li ngay def su ma neexee sax dugal ko ci corruption. waaw d'accord naa. ay affaire ay diw mooy sama xarit non sëñ bi déglu ma policier yi liggéeyam. waaw kenn mooy xaritam mooy ci def yoon. dëgg la. waaye damay ñaan rek parce que oto bi man maay mécanicien bi man maa ko war a yóbbu entretien. saa yi chauffeur la ñu waxuñu mécanicien. problème de visite technique la am na droit bindal ko ci. et puis lui au moins on se connaît. Bonjour. Chef. Na ngeen def waay. Bonjour chef. Ça va bien? Ça va. Bien merci. baax de. Merci mën naa xool permis bien s'il vous plaît. ah yow xaa ku bees nga fi yow. waaye ku bees laa fa. noo tudd. Agent Dièdiou. Jean Dièdiou. ah man maay Bakary. sigil nga xool fi nga stationné xoolal tableau bi. ah waaw. client laa fi wàccee rek. xam nga ne am nga droit wàcc fi client mais amoo droit stationné fi lu yàgg. chef. oui ma. Dièdiou xaaral. oui. ba jàmm ouais. Ça va. naka tali bi. damaa juum rek. dama bëggoon ñaan njëkk rek nga baal ma. damaa mën naa la baal mais il faut nga dem commissariat. non mën nañ fa bañ a àgg. téyel ma. téyel jëndal ataaya. lii pour lan la. nga jënd ataaya naaj bi daa tàng jëndal ataaya. Tentative de corruption d'un agent assermenté dans l'exercice de ses fonctions yaa ngi gën a aggraver sa kaaf téye ni moom la. yàlla xam na ni jubluwuma ci woon loolu. li ma lay bindal dama koy changer parce que yow. gis naa ne nga yaakaar ne ku toog ci tali bi war nga ko mën a jox xaalis naan koy ataaya man dama ñàkk man lu ma ataaya. fi nga taxaw waroo fi taxaw nga da ngay génne xaalis jox ma. pour yéen avec ça dëkk bi dina baax. il va falloir que nga dem commissariat. Sénégal dañ nekk réewu teranga man dama jàppoon ni lii 1000 francs bii du dara mën nga ci jënd ataaya rek. bés. xaaral. te nga ma baal xaaral je laa lay may xaaral nañu waxtaan nañ jiboo. téye. Mon très cher Dièdiou. c'est bon Bakary. boo ko ñamee gëm naa xool foo ma gis nag may woo lu ma ñëw. Dièdiou mon ami à notre amitié. sur la route hein. Ouais. Bakary jus bi yow fu mu jugee. mais sama jabar moo koy defar maam xujja. mais jus bi dafa neex. mais torop. et puis sucre bi c'est très bien dosé. boo naanoon buy bi rek bàyyi àdduna. non tendresse bi muy ànd bi defar jus bii nii. non baax na. non vas-y non c'est bon s'il te plaît. vas-y sama xarit nga. non uy ma. sama xarit nga. am na lu gën a neex li. ah. an sa permis. waaw Dièdiou yow xam nga li man yow man am naa permis. loolu dëgg. mais tey damaa xëy fàtte ko kër gi parce que jiit ma soloon laa bàyyi kër gi. kon bi ngay dawal yoroo permis. non ba may dawal nii yoroo permis da nga ko fàtte. ça arrive parfois. ça arrive. Dièdiou dama ko fàtte. non Dièdiou mënoo bind parce que yow barki démb nga ma mujjee jàpp si tali bi xam nga ne man am naa permis. mais yaa ngi nekk di dawal def infraction bu ko gën a rëy dafa am. waaw Dièdiou ndax doom may léegi ma daw kër gi dem jëli jikul. waaw léegi dama jëli ko ma am lu ma la wan. maa ngi fay waale xoolal mën nga xel en attendant jiwu ko jëlee de. Dièdiou ça va. saa yi bul demee comme ne xaar ma ñëw fay la Dièdiou. Dièdiou xam nga ne man am naa permis. xool coono bi ma teg yëpp. xam nga dama bëgg saa yu xëyti fajar Bakary boo yeewootee li ngay njëkk a def avant ngay taal sa oto vérifier sa oto xool sa carburant. loolu mais yëpp xool ses papiers loolu yëpp chaque jour dama koy xool def. ses papiers doo mu am benn problème man aw ma problème ak yow
léegi bon ce qu'on va faire c'est simple ah. voilà. kontaan naa bu baax ci li nga def. li mooy yàlla baax na yàlla baax na. ah Dièdiou looy waajal def nii yow. non dama lay bindal. ah Dièdiou du permis nga ma doon laaj. ma daw fii dama kër ga ñëw andi la permis nga may bindal boo bindee ba njëriñ la yow. est-ce que bi nga nekk doon dawal boobu yoroon nga permis. waaw moo tax ma ne la fàtte mun borom dama koo fàtte yow Dièdiou mu soo fàtte. da ngay dem ci fàtte nga wax ko ne ko fàtte musiba bi mu la jural mooy dañ laa jàpp tey. Dièdiou ak jus beeg yëpp nii nga naan ci ba mu toll nii da ngay bind. c'est super bien dosé. Dièdiou bindal franchement man xamatuma ci dara bindal. non waa ji comme dem waa ji comme dem foo tourné ci. bu jaaxlee ba jaaxlee ci la ne nag jógal Dièdiou ñii jot na. moom réew mi moo fi nekk di bum di bummi di bum di bummi ku ko neex arrêté ku ko neex bàyyi man Dièdiou moom moom. bonsoir. bonsoir. respect chef. noo def waay. ça va na nga def. ça va. ça va bien. merci ma xool papier véhicule ici. papier yi. permis. défaut de visite technique ah il faut que ma bindal la. Dièdiou. je sais li nga bëgg a wax da ngay fàtte moom suñu borom. Dièdiou xoolal Dièdiou nuyu ma wuy ma Dièdiou sama xarit nuyu ma. nuyu ma déggu ma. nuyu ma man nuyu la pour lan. sama xarit ñoo bokk tali bi Dièdiou. yàlla. na nga def. may sant yàlla bu baax. alhamdulilah. déggu ma. jërëjëf yàlla suñu borom jërëjëf yàlla suñu borom jox ma kayit fu ma dem. ma jox la kayit. kayit yi jox ma fu ma dem dama yaakaar jarul ma lay bindal ah. dama yaakaar ci wax dama bëgg dem. xanaa dafa am benn téere boo def ba pare di ko essayé. Dièdiou. ay takk téere jox ma kayit damay dem. man ni ndax da ngaa yor téere di ko essayé wala. da nga bëgg a jël kayit ci man. waaw jëlal jëlaale bloc note bi. am ma jox la sama sifflet. non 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 Bakary. ne me prends pas pour un idiot d'accord. léegi man ni ndax dafa am lenn loo takk sa bopp di ko essayé. yaakaar ne yoonu yàlla beeg tali bi di ñu war def seen liggéey am. jëlal sifflet bi ma jox la beere bi ak macron bi. ma bind. ah ma bind on est d'accord. bindal c'est super. donc défaut de visite technique. ginnaaw bu bind nga nekkee ci bindal. visite technique mooy tax ñu xam ndax sa oto bi lépp diagnostiqué nañ ko mu ngi mel ne nit ku feebar foog nga dem ci médecin bi ñu xoolal la lépp ndax tànk yeeg yaram beeg lépp a ngi dox. bu fekkee mënoo signaler gauche mënoo signaler droite kenn du xam fi nga jëm te accident yi day bari. bu fekkee sa klaxon baaxul mën nga dal ci kaw nit wala nit dal sa kaw. bu fekkee say phare baaxul mënoo daw longue distance parce que guddi gi doo gis dara. Bakary fais attention. bu du woon kii kenn waxatu ko. monsieur. waaw oto bi na dem visite technique. incha allah neel waaw. maa ciy veillé Bakary personnellement. takkal ma sa ceinture da nga jaar. maa ciy veillé personnellement. bonne fin de journée. ba pare nga ñëw jël. taala sa oto ta nga dem. Dièdiou maa ngi dem. sëñ bi oto bi visite technique.